asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar di la baalu àq te di la baal àq di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal di ñaan yàlla mu nangul ñu te nangul leen. dama dellusi woon ngir fàttalante ak yéen ci am mbir. fàttale gi nag mën naa jëm ci ñun ñépp waaye nag gën naa féetewoo ci côté soxna yi, ci soxna yi nga xam ne léeg-léeg ñu ngi génn di dem ci ay béréb. ñi ci gën a bari ci ñoom bu ñuy génn dañuy defaru ba jekk laal parfum ak yu ci des daal di dem fa ñuy dem. am ci ñu bari ci ñoom ñoo xam ni xamuñ li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ba tax mu bëggoon ci def ak fàttalante. bi ci njëkk mbokkum jullit, xadis la boo xam ni imaam Ahmad solo na xadis bi, an-Nasaa'i solo na xadis bi. su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bépp jigéen boo xam ne dafa parfum wu ba xeeñ génn këram romb aw nit ngir ñu xeeñtu ca parfum ba, nee na soxna soosu mi ngi ci njaalo boobu mu del si waat. maanaam bépp jigéen bu génn këram parfum wu ngir ñi ci mbedd mi yëg xeetu parfum bi ci moom, soxna soosu mi ngi ci njaalo boobu mu del si waat ci këram. laa ilaha illallah. muy benn danger bu rëy. lu tax? jigéen cosaanam bu njëkk moo doon toog ci biir kër gi, waaye comme génn mënul ñàkk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu fanqal jigéen ñi ay fitna ba du dal seen kaw, mu ni leen bu leen parfum bu ngeen di génn. même booy dem jàkka ja bul parfum wu yow soxna si, génnal ak sa xet gi nga xam ne moom nga baaxoo am. bu dee góor nag bëgg nañ ci moom lool muy parfum wu, gën nañ koo bëgg sax bésu aljuma wala bésu ayid, ndax jigéen moo gën a néew kàttan ci fitna bu bëggee dal ci kawam jóge ci góor. góor moo ëpp kàttan ci bu fekkee fitna ji ci jigéen bi lay jóge jëm ci moom, donte lépp mën naa jur fitna. waaye jigéen yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne ko bu génnee këram laal parfum ngir ñi ci mbedd mi yëg xet gi, kooku kay mi ngi ci njaalo boobu mu jël si waat. yal na nu ci yàlla musal. ba ca des saxaaba bu jigéen bu ñuy wax Zeynab, soxna sa Abdullah ibn Mas'ud la. nee na benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ni leen, bu fekkee da ngeen di demati ca jàkka ya yéen soxna yi, nee na dem leen waaye bu leen laal parfum. dem leen waaye bu leen laal parfum. lii la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. beneen ba ca des yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daal di jàngale xadis bu wér mu ni, laa tamna'u imaa allahi masajid allah walakin li yaxrujuna tafilaat. nee na jigéen ñi buñ leen tàggoo ngir dem ca jàkka yee julli ji, bu leen tere, bàyyi leen ñu dem julli ji. waaye nag mu ni waaye nag bu ñuy génn di dem ca jàkka ya nañu génn te bu ñu laal parfum. nañu génn dem waaye bu ñu laal parfum. kon li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jublu mooy jigéen suy génn di dem ci bërëb na sàmmonteeg colonuk lislaam, muuru ba daj ba benn fitna du jóge ci benn góor du dal ci kaw. sol colonuk lislaam moo xam muy dem marché wala muy dem ca bureau wala mu dem ca jàkka ja, na sol colen goo xam ne du yëngal benn fitnay góor ñi nga xam ne dañoo feebar. te it kenn du ko xool di bàyyi xel ci moom ndax lam sol wala la muy xeeñ wala nam nag. yonent bi da ko tere bépp jigéenu jullit. waaye nag bu nekkee ci biir këram moom soxna si, nu parfum ba gën a neexee ci kanamu borom këram na neex, nu colen ga gën a jekkee na jekk ci kanamu borom këram, nu wax ji gën a neexee na neex ci kanamu borom këram, ndax loolu lañ ko sant saa bu nekkee borom këram. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci màndargay jigéen ju baax mooy saa yu ko borom këram xoolee rek mu bégal ko, moo xam ci kàddu ga la koy bégalee wala ca xet ga wala ca colet ga. kon ci biir këram lu mu mën ci neexal ko na neexal, lu mu mën ci sañse na ko sañse, lu mu mën ci jekkal na ko jekkal, lu mu mën ci kàddu gu neex na ko wax. waaye ci mbedd mi nag na melokaanuk lislaam, bu mu laal parfum, bu mu yëngal benn fitna ju jóge ci góor jëm ci moom. lii mbokkum jullit laa leen bëggoon a fàttali jëm ci ñépp, waaye rawatina ci sama mbokk soxna yi.
di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen defal na jàmm àdduna ak alaxira defal ko mboolem jullit wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh